Imam Kébé. Ah, nous sommes le directeur du corps d'Alal. Nous avons fait un travail pour nous faire un travail. Nous avons fait un travail pour nous faire un travail. Nous avons fait un ni mu meuna participer ci andi mandouté ci buñuy sédélé ndax bo djékko wul lim yi ngay def bo sédélé man nga djoum ci sédélé machallah benen aya bo aussi mu ngay wax lim ni mu amé doolé ci mobilisation sociale c'est-à-dire mobilisation bi gëna mak moy bi borom bi di def nit ñi alek yowmal qiyamah borom bi neena nit ñoñu mën na leen mobiliser parce que tak na seenu lim ba xam leen motax yonnati bi alayhi salatu wassalam bi mu toge medine dafa tog rek comme que amna communauté am ay nal yu bari mu ne nal yoyu du mëna soti lu moy dañu ko limal nit ñi mu sante ben sahabi buñuy wax Husayfatul Yaman nako jéemal ma xamal ñi nek medina senu lim wérante nañu ci lim bi ñaata la mais ñom sax jaaxaloon na leen lutax muy limlu ñu nako waaw loy limlu xana ñun mbolo mi nga am dof la doyul mu ne leen dedet mbolo mi ma am doyna ma waye damay limlu ngir di fagandiku ëlëk li xew ma mën ko soralé di doxal ak mom donc yonent bi tambali na limlu ci mbolo mais defat na sax ay limlu yo xamné yi ci ay secteur la yo xamné yi yu spécial yo xamné yi dafa bëgg xam secteur bu né lu fa né mu denk ko ay nit ba mu fa joggé Omar ibn al-Khattab mo defat lim bo xamne bi bu matale la te bobu liko andi moy crise dafa xew ci medine lek jafé ñi nekkon ci dekk yu sori yeb daw ñew dugga medina mu defal len ay tante ci li wër medine ne len buñu dugg ci biir dekk bi buñu tok ci dekk bi parce que dañuy bayyi zone yi nga xamne fu la production ba ne legui teyel len ma ci périphérie dekk bi waye di len ma joxol dimbal semaine bu ne na ngeen ma limal ñaata nit ngeen jox reer ñu diko lim ba yegg ci lu mat juroom fukki junni ño xamne ñi don nañu len topato mo xamne amna loxo yu ko liggeyal bi nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala andi wat ne teranga taw bi waccu wat natange am muna ñooñu nga xamne mobiliser wu won nañu ñew te ñak jappandal rek ñew nañu xam nañu kenn ku ne nan nañ le di dimbalé ngir nga dem togi fa nga wara tok mais lolu pousser ko ci li directeur de def mune nañu def recensement bu matalé yi ay recensement le won yu spécifique yo xamné yi situation moko andi mais mune nañu def recensement bu matalé bo xamné bi dañuy xam limu nit ñi xam limu famille bu ne ñu xam ñaata nit ñoo fa ne ñan ñoo ci mag ñan ñoo ci xalé kenn ku ci ne li ngay def lan la mais nañu recenser sax waxa mbana yi ngir ñoñu ñoy suñu doole ëlëk ngir ñu xam lan lañu mëna soru ak lu ñu mënu soru ak lan lañu yaakar ëlëk ak lan moy lañuy doxale lolu yobbu nako ci li ñuy wax évolution démographique gu medina ak dëkk yi nga xam ne ñoo nekkon ci dëkku l'islam mo am ci gis gis bu leer teural ay doxalinu yoon yoo xam ne yi dana jàppandal loolu.
fekk na borom bi subhanahu wa ta'ala mo nu jekk wo ci lim nena wa kullu shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin nena lumu meuna don rek man limnako ba teural ko ci ben kaggu go xamne gi alors luma soxla mo nga ci kaggu gogu mom xamnako waye woné nit ñi né dañu wara jël fagandiku di lim di denc buñu ko soxlo delu ci kaggu gogu moy lolu mom lay jangalé donc mamad l'islam bi diiné xam xam la té xam xam bokku na ci xam xam yi ci gëna xoot xam xamu lim mota gis nga même borom bi buy nat buy tag bopam bokku na ci tag yi muy tag bopam di wone dayom moy ni mu maîtriser lim mbir yeb néna lepp lo gis alors xamna limba lolou daf ñuy pousser ci encourager ñu ci ñu def lu ñu man ngir lim li nga xamne mo tollok suñu kaddu suñu katan lim suñu mbolo nat suñu économie nat yi nga xamne moy suñu jumtuway ngir deug am deugaraay yu tay mëna am waccta yu ëlëk donc julit yu bari nak bo waxé lim rek ñu ne def may gemmiñu fofu lañuy jëm fekk na borom bi mo jëk lim té mo joxe xéewal gi donc xam participer ci joxe sa njaboot té ñang kay jox ñu def ko ci ay kaggu yo xamné yi dañu kay ar alors japp na né lolu julit bi bu kay def da fay participer ci jaamu yalla mais da fay participer aussi ci effort collectif yi nga xamné ñokay def ngir wajjal suñu bop ngir ëlëk alors luy gañ du ci am au contraire ak sante yalla la diko xamal ne li nga ma defal ci njabot defal mako ci xewal yek na la ko ma ngi la koy sante bokk na ko ak aduna bi.